asalaamaaleykum mbokk yi ñu amaan mbégte lool di kàtt yéen ci xibaaru météo yi weekend bi kat am nañ ay taw yu bëri ci goxaan yu bëri fu mel ni ci digg réew mi fu mel ni Kër Madiabel am na téeméeri milimètre ak juróom benn fukk ak ñett lu mel ni Loudia Wolof ak Jooge ci Casamance am na téeméeri milimètre ak fanweer ci penku réew mi lu mel ni Koutiaba am na téeméeri milimètre ak ñaar fukk ak juróom ñaar loolu nag ànd naag ci li ñuy xool fan yi mooy tàngaay woo xam ne dina wàññeeku ci digg réew mi ak réew mi yépp ak tekkaar boo xam ne dañ ko ci am bët gànnaar réew mi ay taw rek ñu xaar ko ci digg réew mi ñu xool niir yooyu ci nataalu niir yi muy demee ci Afrique sowu jant ay niir daanaka du ñu bëri ci réew mi bëccëg bi yépp asamaan su leer la ñu am ak ay niir yoo xaw a yemamaay rek di doxaandu xaw a nëbb jant bi tuuti taw yi nga xam ne niir yi nga xam ne day indi taw dañ ko am ci penku réew mi diggante Saraya man ba Kédougou tàngaay bi nag mi ngi fi ba tey ci surtout ci digg réew mi naam wàññeeku na mais mi ngi fi ba tey ñu xool nag lu muy gën a kii tey ji ci guddi jëm ci ëllëg dañu am ab tekkaar la ci kaw digg réew mi mu mel ni Matam Podor Linguère ba Louga foofu tekkaar la ñu am ak asamaan soo xam dina nës lool diggante Thiès Dakar ba côté Mbour ak Fatick ak ay taw yu xaw a yem nag nañ ko am ci digg réew mi côté Casamance ci Fuladu bi ak côté Kaffrine Tambacounda Kédougou ba côté Bakel ñu am ko fa tàngaay bi nag boo la xoolee diggante Kaffrine Tambacounda ba Kédougou ñaar fukki dëgg rek ñett lay am daanaka du tàngaay bi ñu ngi ko am ci Diourbel ak Ndakaaru am ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko fële ca Ndar bu ñu demee ba ci bëccëg bi ñu xool nu muy demee ci wàllu taw yi daanaka nañ ko am tekkaaral ba tey bët gànnaar réew mi yëpp tekkaaral lañ fay am diggante Ndakaaru Diourbel ba côté Podor ak Ndar ay taw tamit nañ ko am ci digg bët saalum réew mi diggante Casamance bi Koungheul Tambacounda ba côté Bakel nañ fa am ay taw tàngaay bi daanaka na wàññeeku bu baax parce que tàngaay bi gën a fës fanweer degré juróom rek la ñu am dañ ko am Louga ak Matam tàngaay bi dina néew lool ci diggante Casamance ndax taw yi nañ am fanweer degré benn ci côté Ziguinchor Sédhiou ba côté Kolda donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tekkaar la ñu am ci bët gànnaar réew mi ay taw yoo xam ne ñu ngi continuer ba tey ci digg réew mi ak tàngaay boo xam boo leen xoolee wàññeeku na bu baax donc mbokk yi tënk loolu la ñu amoon leen wax ngeen bàyyi xel bu baax ci site météo bi ci ay xibaar yoo xam mën ngeen koo am ci Facebook ak Twitter ak surtout ANACIM SN donc loolu la ñu leen tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam.